ngi dox bu baax a baax a baax a baax a baax te kanam la jëm. donc mën nañ am yaakaar. li nga xamante ni nemmeeku woon nañ ñu ko doon wax ci li nga xam ne moom mooy album international. lan nga ñu mën a wax ci piratage bi nga xamante ni ñu ko doon wax aussi ci réseau. waaw pirate moom ñun fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi pirate ñun fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi waaye ñun amuñu ci tiitaange ñun ñi ànd ak njabootu président Waly Ballago Seck suñu yoon newul ci pirate parce que xam nañu ñu ko sëkkal muy suñuy soppe xam nañu ñu ko sëkkal ñuy askanu Sénégal xam nañu ñu ko sëkkal ñuy Faramareen yi Faramareen yi yàllaa leen nattu ci bëgg ak cofeel ak yëg ak fonk jëmee ci président Waly Ballago Seck ñooñu tal nañu leneen lu dul di jënd CD 500 ak CD 1000 francs gàccale ci ñoom rus nañu ko parce que xam nañu ne du lii mooy jàppale seen artiste yeewu nañ ci kon ñun wàllu pirate yooyu fii la coow li amee Sénégal waaye ñun ñi newoon foofa bitim réew jàkkaarloog tubaab bi ne ci liggéey bi duñ toog ba waxtaane wàllu pirate parce que xam nañu ne ñi ñu bëgg danañ jënd CD original bi muy CD physique bi nga xam ne moom laa téye nii. alors bu ñu xoolee si niveau national ñu doon wax que ni album bi nga xamante ne dafa am li nga xam ne moom mooy pirate wàllum disque d'or bu fekkee ni tey moom nga bëgg bu amee ay pirate mën nga ko bañ a am ñu bëri jàpp ne stratégie la boo leen teg lan ngay tontu ci loolu. li ma ciy tontu mooy damay dénk sénégalais ñaari baat bépp sénégalais boo toogal rek mu naan la Waly day jënd disque d'or bu la taxi rombee arrêté ko te yóbbu fan waaw loolu moom man maa la jox ndigal ndax wéré di moom mënta weesu loolu dama ne sénégalais boo toogal moo la disque d'or dañ koy jënd bu la taxi rombee arrêté ko te yóbbu fan xam ne wérul ndax bu dee man mii maa dem Angleterre récupéré fa 20 millions CFA ñëw album bi génn mënu maa gis CD man ci ay alalu jàmbur ay xaalisu gambien yoo xam ne dañ ko yëkkati jox ma ne ma demal nga jëndal ñu ay CD ñëw ñu yóbbante suñuy askan ak suñuy cosaan ak suñu waa dëkk ak suñuy entreprise ma jël seen xaalis wàcc France di wër CD gisuma ko kon tey ku taxaw na la disque d'or dañ koy jënd rek mi ngi jaaxaan di saw te jaaxaan di saw balaa kenn ni tooy yaay njëkk tooy mbokk yi ma leeral leen ne tubaab bi léppam da ko teg ci yoon Omaro moo yàqamti li waral ma ne Omaro moo yàqamti mooy Omaro moo am cofeel ak mbëggeel goo xam ne ci président Waly Ballago Seck jàppoon na ni album bi bu génnee le 6 moom le 10 day jot ci disque d'or bi loolu Omar la ci cofeelam Omar la ci yëg-yëgam Omar la ci yéeneem Omar la ci bëgg-bëggam waaye tubaab bi doxewul noonu tubaab bi léppam da koy teg ci yoon traçabilité moo ñor tubaab bi ay CD yu ñu jënd ak yu ñu jëndul ñoru ko xam nga lu ko ñor traçabilité mooy lan mbir mi na jaar fi mu war a jaar nit ñi xam ne kat affaire bi nit ñi dem nañu taxaw ci Fnac yi jël seeni carte jënd ko wala boog def nañ seeni précommande wala seeni commande ci internet bi ñu livrer leen ko benn nit mënul jënd plus de 5 CD ci benn fan mënul nekk kon tey képp ku la ne CD bi disque d'or dañ koy jënd mi ngi lay nax mi ngi nax boppam parce que yow bu fekkee da ngay yor 1 million te mënoo dépasser 5 CD par jour mais fooy jëndee disque d'or dañu waxante dëgg 1 million da nga koy yor mu ne sa poche nga yéene ko Waly 1 million 150 CD la 1500 euros CD beneen bi 10 euros lay jar yéene nga ko président bëgg nga ko jàppale te yàlla tax mais mënoo cay weesu 5 CD mais 5 CD par jour da nga fi mën a nekk di toog di ko xaar ba 1 million 500 yi jeex wala 1 million yi jeex mënul nekk kon tey ñi nga xam ne ñooy wax naan album bi disque d'or dañ koy jënd ñi ngi nax seen bopp disque d'or kenn mënu ko jënd disque d'or lu ñuy liggéey la te liggéey la boo xam ne du lu ñuy yàqamti du lu ñuy parax-paraxee du lu ñuy sorxo looy génnee la bàyyi ko ci marché bi topp sa communication topp sa stratégie de campagne def li nga war a def wax li nga war a wax la nga des nga bàyyi ko ci loxo tubaab bi doful ay jinne mbaju ko ay robot ñooy suivre vente yi dama bëgg ngeen déglu baax li may wax Samba Ndiaye toogul jàll téeméeri CD naan aywa CD ñëw leen jënd loolu amul France robot ya ngay dem def sa commande ñu activer ko dóor ko ci machine yi mu dal ci ko tubaab bi mu livrer la ko bu tubaab bi paree nag ay robot ñooy taxaw wàññi vente yi benn par benn dañuy tàmbalee ci 1 2 3 4 ba 50 000 mu leer nañ yoo xam ne du am pirate du am trafic du am dóor du am luxum mbuuj parce que ku yor xelam mën naa toog di compter di nelaw dañuy waxante dëgg ku yor xelam mën naa toog di compter di nelaw kooku mën naa juum mais après boo xam ne dañ koy defar uniquement pour muy wàññi kooku tànnal leneen lu dul di juum wala muy nelaw wala muy def loo xam ne wax dëgg yàlla dana lal dara yi lux mbuuj kon tey rafet leen jot ci xam ne disque d'or lu ñuy liggéey nañu bàyyi nañ projet bi ci marché bi ñoo ngi toog di xaar yàlla ñoo ngi toog di xaar soppe yi te rafet nañ njort ne fii vente bi toll ci niveau bi ñu ko teg balaa weer yu néew yi ci suñu kanam disque bi danoon fekk Sénégal mais du ñu tee ñu nekk ñun ci la ñu war a ne mooy nekk ci suñu liggéey te bàyyi tubaab bi mu nekk ci liggéeyam
tubaab bi mooy suivre vente yi ba keroog mu naan nangu naa jébbalu disque bi mais du ñun ñooy ñëw di imposer tubaab bi na ko génnee nañu album dag ñu war a jox disque d'or c'est pas ça. d'accord mais Omaro ngir ñu tëj wàllum pirate boobu nga xam ne yaa ngi ko doon wax. lan ngay wax tey ci ñi nga xamante ne ñi ngi wax que ni da ngeen xam ni mënu leen indi disque d'or Sénégal ngeen bëgg a nasaxal xelu askan wi tax ngeen créé coow li lépp lan ngay tontu ci loolu. non xam nga tamit ñun newuñu fi pour di tontu ay wax yoo xam ne amul bopp amul genn on a pas temps ñun dañu nekk ci liggéey moo nu ñor am ay ambition góorgóorlu lu sunu bàyyi daan def ci 25 ans de carrière muy album international sunu bàyyi dañ daan def fii 25 ans de carrière 30 ans doog am album international te ñu ko ci am boo leen wàññee matuñu juróom président Wally Ballago Seck di xale bu ndaw def 13 ans de carrière ab album international c'est à saluer dama ne lii buñ ci amul benn raaya ñaanuñu ko yàlla te danañu ko am incha allah waaye dama ne sortie bi rek sak la ci ñun 6 octobre ñu ne Wally Ballago Seck génnee na album international c'est une fierté pour toute l'Afrique kon ñun tal nañ la leen loolu di ne fi complot kay defi yëf ak di wax yi dañoo mënul yaakaar léegi dañoo mënul njot léegi dañoo mënul jàpp lii yooyu waxi ñu amul lu ñu def la ñu toog tegle seen i tànk teg seen level ak deuxième di ko wax waaye ñun li ñu war ñu ngi ci muy liggéey. alors Omaro liggéey bi au niveau national tamit lan lay doon parce que gis nañ ne da ngeen gën a concentré wu au niveau international te fu mu toll nii ñëpp xam nañ ni sénégalais yi la plupart mbalax bi lañ tàmm di déglu te boo gisee album Wally Seck bi I wanna be free mun nañ wax ne am na langue yu bëri français anglais yëpp a ngi si biir te sénégalais tàmmuñ loolu donc liggéey bi au niveau national na lay demee rawatina Dakar waaye surtout tamit si région bi. waaw ni muy demee moom yomb na mooy ñu xam ni dañu ne album international président yaakaar naa ne son excellence amatul lu muy prouver au niveau national toutes les grandes salles yi am fii ci Sénégal président Wally def na ko guichet fermé yamul ci guichet fermé day teg la ñetti fan di fa joué fekkee ngeen jël ngeen seen i caméra ak seen i micro ñëw ca ñaari fan da koy joué ci benn salle di ko def guichet fermé ñetti fan da koy teg la di ko joué ci benn salle di ko def guichet fermé man laay fam ak man wayam ak man musique am bu neex amul sénégalais bu koy nattable waaye dama ne musique da lay tikkuloo te doo yor passeport mu jéggiloo la ay frontières loolu mooy musique dala war a fekk nga toog Parcelles mu yóbbu la Canada musique dala war a toog nga toog Pikine mu yóbbu la Allemagne dala war a fekk nga toog Ouest Foire mu yóbbu la Guinée loolu mooy musique avion la bu laajul visa laajul passeport waaye dana jël sa réew ci 1 yóbbu ko ci 10 tey ñaata réew ci Afrique joo sant Afrique soo jant ñoo yokk ci wàllu économie yokk ci wàllu tourisme yokk ci wàllu culture à travers la musique Wizkid Burna Boy Dadju Diamond mais ñooñu tey bu seen dëkk nekkoon ci 5% avant ñoo feeñ tey seen dëkk mi ngi ci 100% grâce à eux ndax jëlee nañ seen drapeau réew ci 1 yóbbu ko ci 10 kon tey ñun loolu la ñuy xaar ci président Wally Ballago Seck mooy ñun sénégalais yëpp ñu bootu parce que lii nag du affaire de Faramareen du affaire de fans Wally yee du affaire de Baye Wally yee affaire de Sénégal la président buy dem drapeau réew mi lay yóbbaale kon ñun dafa war ci ñun ñëpp ñu boole suñu xalaat boole suñu doole boole suñu yëg-yëg boole suñu gis-gis jiital ko te jàppale ko ngir mu am ndam ci kanamu tubaab bi nit ña gi di jàppale seen doomi réew yi ci Nigéria ñuy am ndam Togolo yi di ko jàppale seen doomi réew yi ñuy am ndam Ghanéens yi di ko jàppale seen doomi réew yi ñuy am ndam waa nag rek raay ngir yàlla rafet na ci ñun sénégalais yi ñu jàppale suñu doom ji mu jëli ndam li ci kanamu tubaab bi te jëli ndam li raaya da koy mandargal jëli ndam li raaya da koy mandargal mooy ñëw indi raaya day mandargal ne am nga ndam waaye la ñu ñor dëgg sax du raaya xam nga la moo ñu ñor fexe way wi tasaaroo ci àddina ba ko xamul woon Sénégal xam Sénégal parce que nag président Wally fi mu ne dugg na nag fi mu ne nii ci cadre doon ambassadeur du Sénégal au niveau international bu légal doonoon na ko bu yàgg ndax saa bu jugee Sénégal la jugal waaye fi mu ne nii nag da koo doon ci doon bu légal doon boo xam ne tubaab bi da koo reconnaître tubaab bi daal reconnaître ne Wally Ballago Seck mi ambassadeur la ci réewu Sénégal jëm ci wàllu musique kon nag li war sénégalais yi mooy gannaaw suñu ambassadeur la te yàlla moo ko fi teg ñun ñu jàppale ko te li ñu koy jàppale mooy lu mu génnee ñu dem jënd ko lu mu génnee ñu dem dugg ci internet bi déglu ko fu mu wootee ñu wuy ji ko te loolu c'est valable pour tous les sénégalais ñu ne ci réew mi ak ñu nekk bitim réew kon ci loolu lay jaare bi soññu sénégalais ci ñu bàyyi xel ci ni Wally doonatul Wally Grand Dakar doonatul Wally Tëngéej doonatul Wally Dakar doonatul Wally Thiès doonatul Wally Kolda Wally monde entier la monde entier nag bu ñuy jariñu ci moom ñun ñoo koy bu max jébbal leen ko boo toggee si ceeb ba mu neex boo bëggee ñu jariñoo ko di nga woote na Baye Fall yi kaay leen xewlu
ñun nag togg nañu Wally ñun waa Sénégal togg nañu Wally ba Wally neex na léegi ñun la war nag ñu jébbal ko bi ci réew jébbal ko Ghana jébbal ko Togo jébbal ko Côte d'Ivoire jébbal ko Amsterdam jébbal ko yeneen dëkk yi ci àddina ngir ñu mën ko jariñoo foofu la liggéey bi toll. alors ñi gis album bi nga xam ne ni génne na ko album bi tamit mu bëri tamit nga xam ne ni invité na si mu nekk ay artistes international mais dañu gis ni invité ku su mel ni suñu papa Youssou Ndour est-ce que jàppoon ne peut-être doon na gën a facilité album bi Sénégalais yi àdduna gën koo xam mu daal di si invité ku su mel ni suñu papa Youssou Ndour. waaw lii nga ci wax nii lii la ci Wally yi bañ ba waral dugg ci invité lii nga ci wax nii la ciy bañ est-ce que dégg nga ma lii nga ci wax nii baatu facilité bi nga tudd ne bu ko ci invité woon mu yombalal ko Wally góor la góor da ngay am fit da ngay am jom da ngay am ngor takk sa ndigg dem wuti góor du yaakaar góor du topp góor damay def album naa ci invité Youssou Ndour ndax mu ko ci invité il est international tubaab bi dañ ko daw jënd bu ko Wally defoon du ma ko waxal dama koy bàyyi bu ko defoon dootul dégg la ci jóg diggéen bàyyi joor démb diggéen bàyyi daagu diggéen bàyyi démb sag diggéen dootu ko dégg ndax damay xam ne kii du buur bu nu war a jiin as gor da ngay takk sa fit takk sa ndigg xuus jàll kenn war laa jàllale d'accord bu amee tey yëg-yëg nekk Sénégal fii bëgg def dara ak baayam non da koy invité dem fekk ko ci studio am ñu def ko mais nag di ko def parce que lan dama bëgg tubaab bi xam ma bu ko defee rek wàcc aw yoon. d'accord actuellement mën nañu xam lan mooy prochain étape bu album bi nga xam ne nag moom ngeen génne woon foofee au niveau international. waaw fi mu ne nii démb la ñu mujjee def suñu li nga xam ne mooy suñu showcase séance de dédicace def nañ ko démb. ñu ngi ko def ci champs yi Paris yaakaar naa ne yéen ñëpp jot ngeen ci vidéo yi fans yi nga xam ne tey ñu ak tubaab yi ku xool sama statut di nga gis vidéo yi. naar yi ñëpp ñëw wër président di way di fecc di wane seen mbégte ci album bi. mu leen di signal ci seen CD yi démb loolu moo doonoon suñu dernier programme ca France. d'accord tëj nañu ko fii may wax ak yow staff bi tàmbali nañu ñibbisi. ku ci mel ni man. Bijou Ngoné. Youssou Dieng ñëw nañu tey. bàyyi nañ fa Baye Zal bàyyi nañ fa ki nga xam ne mooy président Wally Ballago Seck. bàyyi nañ fa ki nga xam ne mooy tubarkalla macha allah premier ministre Ndiago Oro. ba bàyyi fa Farili bàyyi fa monsieur le ministre Metshop bàyyi fa ambassadeur des États-Unis Niakharañ Lo. ñoo ngi ñëw ñoom it ànd ak président dellu si Sénégal ngir ñu wéyal suñu liggéey. balaa ñooñu di ñëw man may ñëw ku ci mel ni Tons Pape Mbaye Gueye ñëw na moom it ku ci mel ni Paco Maodo Mbaye it ñibbisi na kon nag yaakaar naa ne liggéey bi fi mu ne nii li ñu waroon ci sortie album def nañ ko pare léegi nag xam fu ñu toll phase de la communication de l' album avec des tournées internationaux. fii may wax ak yow tubaab bi kale na 30 dates Sénégal moom nañu waajal. te xam ne li ñuy bëgg Wally toll na nag ci jamono joo xam ne fu mu jaar ñu namm ko doonatul moom déedéet doonatul Wally jamono dox ba yegg si foofu ci Wally fu nu jaar namm ko ndax fi mu ne tubaab bi kale na 30 dates yoo xam ne Guinée lay dooree yéen a ngi may dégg bu baax Guinée la dates yi di dooree Guinée ban mois la ñuy démarrer Afrique